dinner. Rusna, am na gaj waye dina ma dina won pour waxtan yi nga xamné def na woto mu dafa sa nak ñu yow wax mbir xass ma xawdu yu wala acte ba mu fay dug yalla te ñolato mom bu dafé war ma def waye dama ne keutal so mbok yow xex ko metti wa ñu ci ñu ñu mo la ko daal te lu ñu sama ñak nga yar xamati na ndax yu problème metti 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 nga na soral ma nak waye dur wex woy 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 sakri nga lo def ay kana yalla bi lol weso may jéggul rek bu bo tama ak sama boss mari ma ci degré bi ñaan wallahi ñaan yar ma xoli bet so lay sa musse ba nek xew do wacc car sey du yakkar def fa def nga ligay def ba pare baxna mena mo na rek ma xara ya wuyu wallahi ñu bi sax mo ta jala man ni yu di gross ma la won do ñew ak ni mo mel ak yow nga fo bigero wala da fay do na sey ta ne du ko fu xaju rek ak mo ñew rek nga may won sa bok yalla xamal ma ka sax na yu buri mu do fi ci do be est ce ko ci ci yalla do na ñaari xal yo xamni du ma sama dal ci suma ci ko hoy ma ci do ko hoy ta faati ma la way rusna ko yalla do yeena nak amale na ci nak deg ndi yeena amale na xam nga nit ku ñew di bëgg jappal effet ci jamm bi mo jamm da ko la dëgg fokk ne mu ñeex dëgg yalla woon nañu trouvé solution bo xamné dina ñam téré da nam ay ya wuy sansé bo mu ñeu mag gi ngay won dina nga paré té may gone assalamu eh ay dëgg ay ay dama ko doon sumé ko jëri ñeu accept ala ay ya xalas même dem jëk la data ko tapo suuf takati ko takati a takati ko atte bor fay man leer na ma diñ ko fay tay jiba nga genn kër gi mi ngi ne yaangi ni ndax lo ci tax ci taxaw nit mo la ko na tey même du metti fan yépp ñu ngi wëru ñu ngi do ci day ma baay lu gis na rek sa baay lu gis ma ko ndoor tay ya tax fay ko xaalisa nit ma ci lo rafa lu ay xam nga lu ñen def lan la da ngeen def li nit ko ñew tok ngeen koy wax ay tafu suufa ay tafu ngeen dem dégg leen ma la la sé wala ay bo mo dem ci code pénal code 36 da leen di tej code 37 ni di lañ waxtaan rek dañu waxtaan rek comme neena ma tay yu fi jamm la nang ko waxtaan ci jamm li ngeen def tagul fi am kilifa la man suma amé yeb dem suma amé ak mir ak yaw ci man ak yaw la wara yam waye nit du ñew tok nga nang ko ay yeng dafa dafa tak suufa dafa dafa ne ak yoy yoy ñaar sa bo ñaar ci jëkkal su tuddo rek ay yow mo dana fa sa bo dafa ban yalla ban yalla def ci ma gëna bañ nala fay moy ngeen goma ci lappé ba paré di yewat fi ma nala fay sama yarax ñaar dama ci am bo xamné mom xamna né man xamna né jullit la waye dama ci am bo xamné pompe lu yehut la la yehut kay bu né bari jox dé dé tuna dem lay rax yehut ya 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 dëkk la man mara to nala amé xaalif té nit bu fekké dafa la amé xaalif li yoon moy bu fay la xaalif nak yalla dogal na yor na alhamdulillah waye li ma yor ni dafa am lo xamantene dama ko ca bëgg régler suba gina suba nga ñëw ma fay la sax lool la ak fiyam ndax fim tool fa yépp ma ngi ci ay problème yo xamanteni li ma yor ni dafa fekk ay problème ci kër gi yow ma ne fay bu ma courant bi fi mom da naka seen borom jël nako sax amatu kër gi amatu lu fi ñaari way lay xamal nak damay ma ñaari ñaari ko la tew mo ñaari fan damay ma man luma lay mëna ko joy waaw ci ay nit lore da nga lu bëgg daw da wallahi da nga lu zimé ko sama xalis ya jenga mama ñaari fa sama bi afay waxal sa xalis yo fay ci ñaari fan hein wax may door ak téléphone ko ay la door bu la doore lool a shaytané la rek ah waay ñaan sa digënté door am ci rek fay xañu ay way sama yow ki sa xalis da nga wara sëgg mu door ay yo légui nak comme yalla dogal yor na xalis na baye ba ginaaw suba bu ñëw man li ma yor ma fay ci courant yi def bu ne bërek mako téy fayal fayal dé man dama la téy nga man dara kalpé ci do la am mo ko dé ko fatali na ko ko man mala amelo ta xaliss ñaan la won 200000 200000 200000 all right
yaay nak ma jigal la ñaan bir keur gi nak mom mako mom da dañ waxtan rek amel nga sa bor door nga sama jabar kéro bo mak ñoma fi mani wat tok ci ay fies bo mako joggé ba lay ndik la andal comme yalla daf la denk doole ba lay ji wo riñ bi jo fu ma lo do raté ko la amel bor ngay wër fayna la bu ma rombé ci bét mi bu ma ndir ndax sétatuñ ko keur gi man mako mom bu fi ñewati lool amna ci droit wala amu ci droit wa keur gi nak yow sañ nga ma fay tere wa kay waye tay mo xala ken jaru nga may wax fini fini sama keur ma wax keur ma waw ak ta wir ta bañu bok xamu ñu wax ah wir bax na jere jef ya ngi de yalla bax nga xor ci di problème le 200 ak nebu top ci keur gi wa xamone sama damay ñew ba neex wa xamone sama la man doomu ma wax dima bu wax yo sama diko door taxu xaliss comme nak da keur comme dekk bi amna yoon buma joge fi dina dem ci brigade de recherche waxal ak baye fall nu protocole de contrôle x pour en cas bo fi ñewate bu nu dara bu ñu joté dé ñu xamné yow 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 ya indi problème baye fall da bëgg baye fall nga jox adé mo baye fall di ko ko yaay fall ak non boko karam ngey fall ak bi day wa baax na nan ag ci lool baax na jere jëf boko karam ngey fall ah man nga dem jere jëf doy na nak ana nak sa roba ngay mel ku ne ci deji jago dam ci ak deji sa liggey dama lay féliciter man gi bele bele Bo bari won ba legam na xaliss ay morom rek ta fi ne di def premier combat